Naasi moom nee na moom réseaux sociaux yi gars yu baax yi la ciy gis maanaam gars yi kosu ne man transitaire la wala douanier wala yooyu ñu baax ñi daal nee na moom ñu baax ñi xale yu pare yi lay wër. xam nga dafa yomb nga dugg si réseaux sociaux yi naa man transitaire la fekkee yow yaa ngi rey sa bopp ci maçonnerie bi wala yaa ngi pousse ay kuréel. loolu laa koy wax quoi en fait. nekkul ku solo wala ku am ku la woon ne moom transitaire la mooy ku baax ki. mun na en fait mun na gis ku mel ni man bi nga xamante ni yoruñu dara fekkee ku baax la mais yow d'après li ma dégg li ngay wax ca yow di nga jàppee ku baax mooy ki lay may ki lay defal ki lay loolu loolu je suis désolé quoi loolu taxul ñuy wax ku baax quoi. mais man daal à première vue bu ñu joxantee rendez-vous bu ma gis la ma xam ne yow mii amaloo ma njariñ dama lay bàyyi duggal si réseaux sociaux bi xoolaat keneen ku mel ni yow parce que à force may nekk si réseaux sociaux yi rek dinaa tase jeeg li may wër mais pour réseaux sociaux bi yii duma ko bàyyi. kon nag nee na réseaux sociaux yi du ko bàyyi gars yi kon ma leen di fàttali rek ne kon yéen a ngi seen biir émission taxaw seetlu la ñu wax nii lay demee saa su ne day tàng jëm tey ñu indi leen noonu réseaux sociaux yi ba tey ñu ciy dem tey moo bëgg a laaj Omar yow réseaux sociaux tey boo koy utiliser yan fin moo tax nga koy utiliser yow réseaux sociaux loo siy wër. xale bu jigéen nee nga wëroo ko ci kii nee na xale yu jigéen xale yu góor yu pare yi lay wër yow lan ngay wër ci réseaux sociaux. très bien man par exemple su ma nekkee si réseaux sociaux yi Facebook par exemple. su ma fa nekkee Facebook par exemple du waxtaan ak xale bu jigéen rek moo fa nekk. mun nga fa def say recherche mun nga gisaat ak ami yoo xamante ni gën nga leen gis pas plus tard qu'hier am na kenn ku ma gis si réseaux sociaux yi collège lañu bokkoon. mais instant yii maa ngi université maa ngi si def benn formation mais ci laa ko gis ñu joxante ay numéro di jokkoowaat donc yooyu. bu njëkkaat sax li taxoon tubaab bi créé ko looloo. voilà c'était pour ça. donc voilà mais léegi lan lañ si gis mooy li naa si wax ay xale jigéen yi nga xamante ni wala ay xale yu góor yi nga xamante ni dañuy entraîné ba ceene. nekk si réseaux sociaux yi gis discours ay gel mesquité di terme wala discours ay jigéen yoo xamante ni. ñu gis ne tamit njaay bi tam bari na ci. voilà naxante bi daa bari na ci lii bi parce que des fois du góor ak jigéen aussi. c'est une chose avantage yi ñoo bokk ci Facebook que inconvénients yi peut-être ñoom naa si ñooy def moo tax Facebook bi yàqu ñoom naa si ñoo tax Facebook bi yàqu naa si ba léegi man en fait benn laaj sama genre gi yàqu léegi benn laaj dañuy defar Facebook may ma laajte benn parce que ñun ñii mënuñoo defar ba mu baax mel ni ñu war a mel te taxal suñu tee ba mu baax kon dañuy defar Facebook bi ndax buñ ko dugalee gars yi dañuy kontaan mais yow li la metti xam naa ko nag sànq ba tey gars yi ceene yi nga wax te yow ceene woo loolu tax amoo ci xale yi loolu la metti ñëwal si sa laaj ba pare nga tontu ko ñëwal si sa laaj bi nga tontul ma ko nag naa si mu ngi lay offensé. waaw ceere moom boo ko bëggee rek def quoi ñoom dañ ko def seen. altéeru voilà te yow taloo ko sax dañ ko def seen yittooy rek. non ñooñu dañoo pare te pare wu. man benn question rek laa am li ma lay laaj est-ce que tey yow par exemple munoo liggéeyal sa bopp nga am li nga bëgg te fekkee yow utoo jigéen si réseaux sociaux. mais qui te dit que ne man ki may jox liggéey nekkul ci réseaux sociaux bi des fois di nga xam nit nga toog nga waxtaan ak moom nga expliquer sa situation genre affaire yooyu noonu après mu ne la man am naa société defaral sa CV defaral sa temps après nga andil ma ko léegi noonu kooku noonu jël la ngay liggéey déjà sa njariñ yow yaa ngi ko jëlee ci Facebook bi. non xam nga déjà yow tu me rejoins quoi déjà man dama ne Facebook baax na mais su fekkente ni yow da nga ne chaque semaine da ngay ut ki nga xamante ni voilà quoi. dafa pare waaw dafa pare. non loolu si la gis nga man jamono jii su ma xamoon ki defar Facebook. dama naan kaan mu créer beneen mu gën a gaaw Facebook boo xam ne du doon ay internet dañuy gisante day am rapprochement direct parce que jamono jii réseaux sociaux mooy doxal dëkk bi. réseaux sociaux nee na mooy doxal dëkk bi gars yi nii rek lay demee saa su nekk seen émission taxaw seetlu réseaux sociaux nag tey di tas dëkk bi ñu bëgg dugg ci ñi nga xamante ne ñooy dugal photo yu bon yi tamit gars yi parce que dëkk bi tamit doy na waar nañ ko wax te dee des fois nit nga see xam moom mu dugal say photo règlement de compte yu bari na ci réseaux sociaux yi bu jaayu gi weesoo est-ce que Facebook réseaux sociaux yi est-ce que pour def règlement de compte la noo leen gisee. waaw pour def règlement de compte loolu moom ça dépend si nit ki parce que man comme ni ko naa si waxee dama koy rejoindre man su fekkente ni dama la jox samay affaire defal la ba mu baax nga xëy benn jour dem sa yoon damay dugal ay photo yoo xamante ni nekkul ma dugal ko si Facebook pour venger wu règlement de compte c'est ça yow di nga ko def dinaa ko def su fekkente moom nu muy réagir nu ma déggee muy wax noonu lay defee man tamit dama koy rejoindre si loolu rek parce que tamit moom dafa ma jàppee benn con boo xamante ni te dama koy jox lu baax ni ba pare mu te xam nga ne àdduna bi yëpp a ngi koy gis nga jaarale ko fa amul problème loolu noo ko gisee. non loolu moom du yëf nit
d'accord naa Facebook nga def lu la neex mais jël yenn photo yi di ko dugal loolu man d'accord ma ko parce que après tout ñun ay jigéen lañ même bu ñu bëggee ci góor yu baax sax ñaan nañ yàlla am ay doom ëllëg te Facebook da di affaire boo xam ne nii xaw ma nit ñi xam nañ ko xaw ma xamuñu ko mais boo xësee ba ibbi sa compte Facebook mënatoo ko tëj xanaa nga dem ibbi ji beneen bàyyil boobu mais pour tëjaat ko non saa yi boo defaatee recherche yow da ngay gisaat loolu noonu moo tax man d'accord ma ci côté boobu leen daal d'accord naa comme ni ma koy defee nii de sama tubéy bu baax. def sa photo yu baax sama photo yu baax dugal ko. xam nga réseaux sociaux yi dañ koo teg rek pour ku si nekk say kon loolu day daal di expliquer ne réseaux sociaux yi bari na njariñ waaye ku si nekk ak li la si tax a jóg. waaw bari njariñ. réseaux sociaux yi njariñ kese la. comme ni koy waxee. ça dépend. waaye ñu bàyyi defante bi ci Facebook bi ak yooyu noonu tamit. waaw loolu bu ñu ko amee tamit dañuy on est preneur. defante bi bari na ci trop yenn xale yi naas yi xale yi pare yu mel ni naas yi dañuy defante di. tànnaasante des fois nag da ciy baax ci Facebook bi ku la kaani nga poobar ko. ku la kaani nga poobar ka la ñu wax kon nag defe naa ñi poobar nañ suñu émission bi tey ba mu saf sàpp gars yi di leen wax ne rek nii lay demee saa su ne laata may tëj ma daal di def li nga xamante ne ni mooy ñi sama invité yi joxe seen mot de la fin ñu tàggoo naa si tey lan ngay tàggoo ak ban solution ngay joxe pour réseaux sociaux yi gars yi xam nañ koy utiliser. Marème kontaan naa trop si invitation bi neex na émission bi neex na maa ngi kontaan sama mbokku internet yëpp sama mbokk yi nga xam ne damay. Sénégal TV sama mbokk yi nga xam ne damay bëggante ñoom si réseaux sociaux bi. ñu ciy defar ba mu baax man gisuma ci benn inconvénient jàmm dong laa gis ci réseaux sociaux bi ba pare day dundal xool day wàññi stress daal lii laa ci gis. moom nee na lii la ci gis stress am la bëgg mu wàññeeku te si réseaux sociaux yi la ko fas yéene wàññee yow Omar lan ngay tàggoo. ak yan solution man sax su ma amee stress si réseaux sociaux yi laa koy dindee donc foog naa dama koy rejoindre foofu noonu di wax ne internet du Sénégal TV yi taxaw seetlu kontaan naa ci dalal bi ma dalal. kontaan tamit si naa si bi nga xamante ni moom réseaux sociaux yi moo ko tax a jóg. kon nag noonu lay demee kon su ko defee rek ñu jàppee ko noonu gars yi niñ ko waxee réseaux sociaux yi mooy dindi suñuy stress waaye ñun nag Sénégal TV mooy dindi suñu stress ba mu dañ moo waral tey ji amatuñu benn stress gars yi di leen wax ne rek lii lañ leen fi indiloon tey ci taxaw seetlu di leen jox dig daje beneen yoon beneen taxaw seetlu yeneen thème.